Kemor TV moo leen di may seen émission Suukaru Koor ànd ci ak Serigne Modou Cissé. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على Kemor رسول TV. الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الأجمعين bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen balu àq te di leen baal àq te di ñaan yàlla boole ñu baal bi jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñu del siyaat tey ak yéen ci suñu deuxième numéro di ñaareelu fan ci weeru koor wi tombeek aljuma démb mel na ni ñu ngi yeewaloon sunu waxtaan ci sarta yi nga xam ne mooy tax koor wér ñu seppi woon ci benn rek mu yéene indi woon dalil comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee ne innama ahmalu binniyati wa innama li kulli imri'in ma nawa tabarakallahu kon yéene mooy bopp bépp jëf bu nit di jëf waaye ba tey mu bokk ci sarta yi nga xam ne mooy tax koor wér muy surutu siha moo di naqa'u min dammil xaydi wa nifaas bu fekkee ne jigéen la sartay kooram wér dafay set ci deretum règle ak gu gësin muy nifaas bu ñu ràññeewut mooy jigéen bi nga xam ne aada bi jigéen da am gannaaw bu mu majeure weer bu nekk am lu koy gane si muy ngàntam mu koy indil ngànt ci jaamu yàlla yu bari daf ci bokk ci koor bu la dikkalee doo woor dafay bokk ci sartay witu koor kon ñi jànge ci ne képp koo xam ne baax boobu dikkal na la nga topp sa xërte ba tax nga woor itam dañuy jàpp ne koor ga du wér kon mbokk yi ñu xamee ci ne sa taay wéru koor ci jigéen bokk na ci mu set ci deretu règle ak gu gësin bu fekkee ne nag jigéen ji dafa gis règle. Vous écoutez Kemor TV. deret ji set dagg mu wóor que ne fi mu ne nii dara dikkatul lu jiitu fajar da xar kon dafay même bu fekkee sanguwul dafay yéenewaat continuer kooram bu bët setee mu sangu li ma bëgg a wax mooy jigéen ji nga xam ne dañu julli gaye jëm guddi bu mu demee ba 0 heure wala 1 heure du matin mu yëg ne deret yi nga xam ne moo doon deretu nifaas wala gu mbërëg tàggoona ak moom dafay dellu yéenewaat comme yéeneem daggoon na gannaaw bu fa ngànt jaare yéenewaat sofaat kooram gannaaw bu ngàntam jeexee comme te itam set na te fajar xaragut même bu fekkee ne sanguut dafay yéene woor bu ëllëgee bu bët setee mu doog a sangu
su boobaa nag yéene bi mu yéene woon daf koy baamtuwaat comme nañ ko waxee woon ca bu njëkk. benn yéene doy na bu fekkee ne ngant dabul la kon tabaarakallaahu bokk yi ñu xame ci ne jigéen ngantam ci koor bokk na ci lim uutee ak góor bokk na ci ngantam yi gis règle wala mu am doom yooyu moom bokkul ci góor ñi mën naa bokk ci ngant yi itam feebar boo xam ne daf la gaar te mu wóor la ne àttuñ loo koor gi yii yëpp nag bu la dalee da ngay dagg sa koor doo woor waaye bu ngant yi yëpp jeexee nag danga koy fay kon mbokk yi ñu ngi leen di balu àq rek di leen balal àq comme niñ ko waxee rek da sant suñu doom suñu xarit Sëriñ Malick Mbaw ñaan yàlla defal la jàmm defal ko mbooleem jullit ñi waaye defal ko mbooleem ñu dégg ñu ngi balu àq balu xam-xam yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kaymor TV, la télé de la commune de Kaymor mooy seen télé bu bees daw leen ngeen ñëw abonné ci seen chaîne YouTube Kaymor TV télé bu ñëw ngir dëggal leen information yi nga xam ne mooy am ci commune bu Kaymor moo xam ñaati village yu nekk ci commune bi ak ñetti village yu nekk ci commune bi daw leen ngeen abonné ci seen chaîne YouTube Kaymor TV